man daal coxat gi léegi daal faas la nit ñi léegi dafa ñëw ba ci télé yi jënd télé mu lànk su ma jàppee 2S mu lànk TFM mu lànk canal mu lànk daf yow nay raama kaay te nga indaaleel ma kuur gi soobee yàlla dootoo ko defee. waa di jaay looy dee kuur sa télé bi. ma ne maa yey laaj kuur mënumaa jëndee télé bu lu seer indi ko ci kër gi ngir am ci télé yu leer lu ma jàpp mu lànk su may seetaan mas nag sa sama xol di gën a jeex ndax mënumaa xàmmee bal bi ak grain yi damay gis tubaab yi nga ka ñepp rek ma xam ne bii am na damay koy toj. waa ni jaay da ngaa wut Canal Plus te noppalu. Canal Plus. waaw Canal Plus duma ko wut abonnement bi jeex duma am fu ma ko fayee may de sa xotti parabolique kese. waa ni jaay loolu jeex na fi. ak Mor Niang rek ubbi ni fii bitir Canal Plus boo demee mu jaay la parapol abonné la saa yoo bëggee fay nga dem mu fayal la. Mor Niang ngi def xewal ci réew mi de Mor Niang fu mu ne ci dëkk bi. yow mi bëgg a xam place Mor Niang fi mu nekk mi ngi nekk ci route de Linguère boo jógee maire yi mel ni lu jëm Linguère mi ngi la féete ci sa ndeyjoor jàkkaarloo ak école Eureka Plus fi tëli mbalax bi sosoo Mor Niang nekkul canal rek lay jaay day jaay ay prothèse sul téléphone lépp loo soxla ci informatique boo demee di nga ko fa fekk ba ci yow mi yor sa machine bëgg installé boo demee dina la ko installé installation bu mucc ayib Mor Niang rek dawal gaaw sa aajo faju. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa di Mor. waaw papa maa ngi nii na nga def. maa ngi sant bu baax. ziar naa la. man daal benn problème rek laa am. grain yoo xam ne toppee nan ma mbooro ak télé buy suns. grain. su may seetaan mas mënumaa xàmmee grain yi ak bal bi man daal damay gis tubaab yi nga xam ñepp rek ma xam ne caaxee takk. ñu yebal ma fii. sa coono jeex na papa. alhamdulilah sa coono jeex na sa aaja faju na. yaa ngi biir bitigu canal. alhamdulilah grain moom tàggoo nga ak moom. maa la wax lii. kon duñ ko yàggal. gaawal abonné ma daw seetaani ma sax. baax na xam nga abonnement yi nag daf ci am ay formule. ay façon am na ci buy jar ñetti junni. am na ci buy jar ñetti junni ak ñaar téeméer. waaw am na ci buy jar ñeenti junni. dañu nekk promotion. ba nga xamante ni abonnement bi ci ñaari junni. di nga am abonnement bu ànd ak pôle beeg yëpp. waaw de fait yow après technicien bi ngay fay rek mu dem installer la. ay waay defal ma bu ñett. ma defal la bu ñett. defal ma bu ñett. tur bi nan la. defal alhaaji surum le ma doon mayee kër yi ca ngërë neen. Paa Surum le. waaw. yow Paa Surum le tarkalla. wallaay defal. mi ngi noonu. Paa Surum le numéro téléphone bi lan la. defal 78. 78. 308. 28. 75. 75. mën naa laa fay Orange Money. waaw mën ngaa fayee Orange Money. man yow du ma fi yam sax danga may dugalal sa numéro. wax ma ko fii. nga xam ne bu ma demee. koñ ba télé buy suus dana fa jóge defal ma ko fii. numéro bi mi ngi nii 77. 77. 245. 245. 13. 13. 41. ay 41. numéro bi moom ku ci woote. lépp loo soxla lu jëm ci canal. dinañu la ko defal moo xam da ngaa bëgg a fay moo xam da nga bëgg abonnement bu bees lépp lu jëm ci canal moo xam ne da nga fayoon sax bëgg a yokku. yëpp dañ la koy defal maanaam réseau. macha allah ay Mor. léegi jox ma samay parabole ma gaaw balaa ma sa baa jeex. baal ma nga jël foofu papa benn bool. jëlaale benn kii ma jox la décodeur yi. ay sa baay. jay Mor. di canal. ça va na nga def. yaa ngi si la yaa ngi si jàmm. ma ne ma ci jàmm. Mor maa ngay daw. ay Canal Plus tàqal ko naa grain waay. Mor Niang rek Canal Plus fii ci Jolof leer naa.